tay dañu tambalé ben programme de pavage ci biir mairie bi programme bi nak dafa nek ci programme bu yaatu bo xamanteni mom le monsieur le maire teureul ci lepp li nga xamanteni moy ceytu wat yone yek ceytu wat cadre de vie muy tali yek ak pavage yi dañu tambalé ci mairie bi nak parce que lepp luñuy def fi lañ ko wara commencer ndax té gis ngeen ni daw commencé nañu défarat bâtiment bi défarat bureau yi mais lepp li nga xamni moko wër muy tabab nan ko cadre de vie fi nga xamanteni ñi suñu ñëwé am lu ñuy soxla ci état civil wala am lu ñuy soxla ci mairie fa lañu mëna tok wala fa lañu mëna accessible wala so amé gan fa lañuy nek motax ñu tambalé ci mairie bi suñu joggé fi lepp li nga xamné dafa wër mairie bi moy ruelle bi ci gannaaw nek digënté mairie ak inception aussi dañ koy pavé aménager ko def ci ay garab def ci ay lampe ba mu nexa tok suñu jigé ci lolu aussi dem ci biir ville bi lepp li nga xamné centre ville bi la tali yi ko wër gep dañ koy défarat défar aussi lu ci melni rue d'Aloa défarat aussi en pavage tali bi jugé préfecture romb comme zone suñu ci jugé ci lolu nak ñu soga wacc ci gox yi ak goxati koñ yi parce que so xolé ci suñu budget ren am nañ ben budget bu 550 millions et yaakar nañ sa dinañ ko yok ci prochaine conseil municipal et rallonger ko ba 1 milliard jëndaat ay engin jëndaat aussi ay machine jënd ay matériaux de telle sorte que dinañ mëna def route piste ni ko monsieur le maire waxé ci programme ñu respecter cadre de vie bi moy ci programme setal bi lolou nak ñu ci lekkolo ak ben entreprise techno service bi nga xamanteni vraiment ñom liggéey nañ liggéey bu am solo ak wa promoville li nga gis pavage ci Kaolack yépp ak yenen ville lu ci melni Kaffrine ak yoy ñom ñoo def pavage bi donc comme seen liggéey set nañu and ci ak ñom commencer liggéey ni et je pense que gis ngeen tambalé bi gis ngeen qualité matériel ak matériaux suñu démé ba ci kanam di ngeen gis li nga xamni mom le monsieur le maire woté ci cadre de vie dañ ci commencer am résultat inshallah wa lolu liñ ci mëna japp xana di ko rafetlu parce que depuis que biñ ñëwé fi Kaolack di intervenir si dans si pose pavé bi di encadrer wa les jeunes tamit si naka lañuy tégué pavage techno service mom dina tek lepp luy jumtu kay lepp luy ressources humaines que ça soit les techniciens ou bien les ingénieurs et ainsi de suite pour lo xamantene liñuy xaar ci liggéey bi ci liggéey bu am qualité liggéey bo xamantene tamit dina durable ba paré ñu mën ko def ci app bu gëna gaaw xamantene ndam la ci municipalité bi di ci jëlé comme tay niñu amé contenté ñom ñu wolu wa ñu woluñu ba diñu jox li té yalla ñu yalla bañ tass yaaka.